waaw kii kan la. ñëwal ñëwal. mais Ndeya ñu ngi lay. maa ngi leen di fay. Ndeya tey ban yëg-yëg nga am ci sa bés bi. kontaan rek ak xol bu sedd. mais nii nga def. nii laa def aada séeréer xam nga ñun ay séeréer lañ. balaa may solu lenn il faut ma def sama aada ba pare parce que aada sama aada moo ma gën a ñor waaw ba pare daf may fàttali lu bëri. mais Ndeya da nga bett ñu bëri parce que ñu bëri bu ñuy def aîné dañuy sol yeneen yére tey nga def sa tenue cosaan. mooy yoon parce que man lii laa am xam nga man comme sama yaay macha allah yàlla na ko yàlla yërëm dafa génn àddina muy nekk séeréer nampal ma ci weenam kon su ma demee bay xew balaa may def dara il faut ma dem ci sama cosaan ba pare. mais Ndeya li nga xam ne moom lañ la tuddee muy sa bàjjen wax na ko sànq nee na sa yaay fekkeewul. wallaay ngay bi nga demee salon mag yow ba pare yëg ci sa bopp lan nga sentir ci sa côté yaay. kontaan rek ba ma sañoon mu fekkee ko mais lii la yàlla dogal damay sant yàlla bu baax nag waaw yàlla baax na tristesse bu nga xam ne gis nañ ko sa kanam lan la. parce que sama xol dafa sedd nit ku nekk bés bii ngay ñaan soo sañoon nag say waajur fekkee ko mais mënoo ci dara yàlla baax ngay wax tey ñi nga xam ne ñoom ngay fekki ak sa borom kër. di leen wax ni que sama borom kër moom aw ma problème boobu ak moom parce que sama xarit la sama confidente na fu ma yegsi moo tax ma yegsi fa nu ma mel ak lu ma am rek moo ma jàppale moo ma dooleel moo nekk sama ginnaaw waaw maanaam fi ma jëm man aw ma lu may xalaat ci loolu te aw ma lu may rëccu parce que ay nit ñu baax laay fekk ci sama goro ku baax la te Pendo moom dina ma comprendre ci milieu bi ma nekk comprendre la ñoom ñëpp xam nañ parce que ay këru artiste la këru ndaanaan ay nit ñu baax ñooñu laay fekk ji moo tax man aw ma benn regret. Ndeya Mame Ndiaye Savon moom mooy sa mag ak li fi jot a jaar lan nga ñu mën a wax. ah kontaan parce que su ma demee ba jox ko magale rek parce que kontaan naa ba pare grâce Mame Bassine Thiam tamit nekk suñu mag bëgg suñu diggante ratax waaw dafa bëgg suñu diggante ratax te maam sama mag la te sama mag lay mos a doon te nit ku baax la xol bi dafa rafet waaw. nit ñi dañ lay naw jaata nit ñi danañ la naw billaay nit ñi danañ la naw soo nekkoon ala finti wala nga nekk ca bàccoli xam nga ne sa bàjjen bi ak sa maam bee toog ak sa yaay di taxaw soo jógee kenn du jóg ndax ñuul nañu waaye duñu këriñ bu dee liggéey jox sa waajur mooy tax sa sëy bi nekk benn dana nekk benn képp Kara de laa indil waru gar ñëpp yend ci internet bi di war Kara mooy kan moo takk Ndey Faatu kan moo ko yóbbul premier cadeau ñu di ko ciix ba gis ko ni la Jara ciixee ñii di ko war ba gis ko yal na sëy bi nekk benn sëy sama yaay barki démb la jóge Màkka nga ne ma man maay reer sama maam nag te la nga koy ndugalee di ko togg maa la koy jox sa loxo bi gudd lool te guddewu sàcc te doo ala finti te sama yaay baax na jarul damu ndey mbicc baay mbicc su doom juddoo bu njaacarul day jaaxali bokkam dañu ne amoo ay bokk dañ la bàyyi ci sa liggéey rek dañ la bàyyi ci sa liggéey mais xam nga ne kanaara buy dox si mbedd sax am na mbokk surtout yow ku la xool ak sa taar ak sa tabe ak sa mbaax ku la bëggul woon a jur sax dana la for ci mbedd bi jur la surtout nga judd foo war a juddoo yaroo foo war a juddoo ca Ndangaan Sokone sant jaata sa yaay nekk doomi séeréer sa baay nekk doomi séeréer séeréer ngay def
dañoo bëggoon ngeen nekk mu avancé dugg si dimbali leen ñu loolu ngir yàlla ngeen may ko yomb ngir yàlla rek heure baa ngi guddi. Malo